كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس à travers internet ngén mën ko am partout dans le monde. Na bima atehum la min falli muna julit nangi kontane ci li len yalla may ci ngeenel wastabshiruna bil ladzina la yamalqahu bi min qalbihim ala khawfin alay wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min allahi fadin wa allahu la yuju ajra al muhsinin alladzina stajabu lillahi wa rasuli ba'dama asabahum al qarhu lil ladzina asanu minhum wa taqaw ajrun aziman rek mu tek ci alladzina khalalu mun nas إن الناس قد جمعوا لهم فخشهم فزادوا إيمانا فحالوا حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الله يالا بن جون تي ماي غو ماك نيوكو يالا ماي واخ دغ يالا كي واخ نغي نتي يون تشالله محمد دغ دغ نغي نتي يون تشالله محمد صلى الله عليه وسلم بو غنتي دغ لا باسكو ني نغي ني تاخو تي واي نتي سانتا يالا بن جون لي واخ نغي نغي نتي آيا لا حج من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم نغي سانتا يالا بو با با يالا واتي تي نون يونن تشالله محمد صلى الله عليه وسلم نغي سانتا يالا بو bañu yalla mayaté yonent yalla mohammed li ñu xéddu ramu la ñu ñëw ramu ñu ci suñu jaba bi yalla yalla gën nañu ci xatte amin amin yalla wattu ju sammu ñu bañes moy nek xewul aduna ak alakhirah li wone na né bañes deug la lu mu indi deug la kenn ci taliba ay ko gënt te demb batay señ ba nga def nak mos mucc rek bu taliba ye mucc kon bok señ ñaan gugula yalla nangu yalla ci yalla mussal mbolem taliba ay amin ci mbolem tidiani musal ci mbollem julit ni musal ci mbollem sénégalais musal ci africain yépp musal ci alam bi yépp ci barké bañu amin barké cheikh outiane barké yoon ci allah mohammed sallallahu alayhi wasallam jël karogu yi dem nani ko rek comme lolu way nani rek na sum neugui nani rek inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh karoga ngi ni aya baangi ni wallahi qad manna allah ala al mu'minin لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم من أنفسهم آية 164 بي رك داينا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله مبوكي مان لا نيو بو باخ دي واخ نه لو نيو لون جيس لو نين لون جيس مو دوغال كو استاتي لول دغ لا ماي ني تيم كامل القران بي مان لا عمر لوم may ni tim kamilu alquran bi karaw baangi ni ngi ni dama ko tijji may ngi ni essay ko ngi ni karaw gaangi ni di wax mbok julit yep nañ ko def dañ wax ne ben awsa bu nek midna bagnes mo genti gis yonentou bi sallallahu alayhi wasallam munako ubil kamil bi boko ubbe di nga gis sama karaw mu ci kamil ngeen xoj ko nan ko lol moy fajj corona virus bi mu ngi ni ngeen jël ko ubbi kamil di nga ko gis man dañ ma ka wax ma ngi ni ubbi kamil bi karo ba ngi ni mu ngi ni كاشف الالباس عن فيضة قتم ابي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde اللهم صل على سيدنا